أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi sant yàlla julli ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam di sant mboolem jullit yëpp di leen ñaanal sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Allah sunu borom saafara way tawal saafara mboolem jullit yëpp Allah sunu borom faj sunu aajo biir ak ci biti. boo leen gisee sunu taxawaay fii nag ngeen xam ni lii nga xam ne moom la ñuy bëgg a woote di buntu jumaa ji nga xam ne sunu borom dogal na ma taxaw fi di moom bul jëf-jël. sunu borom dogal na ñu liggéey jumaa ji ba mu egg nag ñu tolloon di ko yeesalaat bëggoon koo paafe nag ndax fii ma taxaw ñu war koo paafe waaye jëmmi jumaa ji ñu war koo karo am luñ ca war a peinture yeesalaat ko waaye am ay miir yoo xam ne war nañ ko cee def ci jumaa ji nga xam ne mbooleem luy connecter jumaa ji rek war nañ ko cee def. sunu woote wi nag mooy kuy wax asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam te nga mën cee jàpp. xeebuñu ci dara xeebuñu ci ciment xeebuñu ci fer xeebuñu ci li nga xam ne mooy xeer waaye kun ci mën a jàppale nga def ko rek te yàlla tax loolee ñu ngi ci woo mboolem julli yëpp waaye di leen bàyyiloo xel ni numéro bii nga xam ne ñu ngi koy bëgg a joxe nag mbooleem ku ci bëgg am lu leer wala nga bëgg cee tàbbal saw ñaq na nga ko tàbbal ci numéro bi ñuy bëgg a joxe 77 362 49 99 77 362 49 99 liggéey bi nag ñu ngi ciy jiital imam Serigne Fallilou Gueye ñu ngi ko ci jiital ak Serigne Sam Mbaye Kane ak mboolem imam yi nga xam ne ñoo seq jumaa ji waaye ak mboolem jullit yi nga xam ne ñu ngi dégg suñuy kàddu ñu ngi ciy sàkku mboolem koo xam ne suñu borom dogal na te nga bëgg a def lu baax jàppal ni yoonu yàlla ibbeeku na ndax suñu borom subhaanahu wa taala de moo wax ci alquran ni ku ma defal benn ma fay la fukk nga defal ma fukk ma fay la ko téeméer nga defal ma téeméer ma fay la ko ay junni kon nag na ngeen xam ne liggéey bi tàmbale na biir yaa nga ne tàmbale nañ ko lu waay am rek ñu defal ko ko ci te yàlla tax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu